salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi dama def vidéo ci Wally Ballago Seck gërëm Viviane Chidid gërëm Youssou Ndour gërëm ki nga xam ne moom mooy Pape Diouf li tax ma gërëm leen mooy dan ma taxawu dan ma jàppale ci sama bés. Wally Ballago Seck li ma ko defaluma ko ñële sénégalais yi dañuy waxtaan te dëgg te yàlla tax. am na nag commentaire yu ma gis Wally kii Wally nawloowu ko Wally nangam yow yaa topp Wally topp la yaa bëgg Wally bëggu la yaa fonk Wally fonku la déedéet loolu mënuma koo jàpp loolu mënuma koo gëm parce que man damay nekk ak Wally di taxaw ak Wally muy wax may jàkkaarloog moom di dégg ay kàddoom muy wax muy génn ci man di jëm ci moom mu taxaw ci public wax ko taxaw fu ne seedeel ma fa wayal ma fa mais man li ma jàpp mooy man li ma sonnee ci ay bisam affiche Wally Ballago Seck buy njëkk a génn ci man lay jaar dat yi ngeen di génn nii yëpp Norvège Allemagne Espagne yëpp maa leen ko njëkk a annoncé que ñëpp parce que man maa leen koy njëkk a xam communication album international bi gis ngeen li ma ci daj sama bee aller retour France yi pour Wally di dem di ñëw di dugg fu ne xam na ko waa kër Ousmane Sonko yi ba ne woon Dôme de Paris du fi am di saaga Wally ndey maa taxaw ne Dôme de Paris day am ba may dem Dôme de Paris 5 garde corps laa àndal fay leen ku nekk plus de 300 euros pour ñu may sécurité ma dem ci soirée bi ndax man gàcce la man dama gëm ne man Wally fu mu dee war naa faa mën a deewe te loolu laa xas ba wax su ma demul woon Dôme de Paris bis boobu rek Wally sax dafa jaaxle ba ma gisee ma taxaw ci suusu seet bi nii mu xool ma dafa waaru pour ñoom ñëpp du ma ñëw ndax booy yi menaces yi ma doon def naa la tout pour teew Aliou ne leen Dôme de Paris ma jënd sama hôtel fay 4000 euros dama ñibbi waat noonu ñëwaat jëlaat hôtel maanaam dama daj lu ne man ci Wally dama def lu ne ci Wally mais nit ki da nga war a am yëg-yëg ci nit mais mu dul participation booy def rek Wally xam nga ne wàññiwu ko dara mu defoon tey jii benn vidéo mu ne kontaan na ci mbir yi dégg na affaire yi nangam nekkul ne vidéo bi day def impact ci man parce que man ni may mel ci xolu Sénégalais yi mal naa ko pare soxluwuma publicité man ku seetaan lee démb nit xaju fa nit ñi amuñu fu toog boo ñëwoon fee démb da ngay waaru pour nga toog problème la lekk ak naan dara manqué wul li ma war a def ci xew bi def naa lépp amul lu manqué ñi ma war a jàppale yépp yaa ngi dégg ñiy participer nan ñiy def nañ ci amul man lu ma manqué sama xew li ma ci war a fere yépp def naa ko du vidéo Wally moo may impact déedéet mais damay jàpp ne lu rafet la te damay kontaan ci loolu dina ma kontaan loolu parce que dinaa xam ne am na yëg-yëg te yëg na affaire bi mais Youssou Ndour Pape Diouf Viviane Chidid barki Serigne Babacar Sy ñëpp a ma woo waxuma la kii de woo laa la wax barki alxuraanul karim yi pare doo ko def li di def loolu nag ci Wally Ballago Seck la waroon du ma ko jàppal dara du ma ko saaga du ma ko xas du ma ko wax lu ñaaw yéen ñi di commentaire di ma xas man ak di wax lu ñaaw da ngeen a xamul li ma liggéeyal waaye ak li ma daj ci moom da ngeen a xamul ba muy metti li ma daj ci moom ak li ma liggéey ak li ma def pour moom ak fi ma jaar yépp pour moom xamoo leen ko mais moom xam na ko loolu moo ci am solo ñi muy àndal xam nañu ko loolu moo ci am solo léegi nag yëg-yëg bi ñoom ci ñeen la rek man loolu dama koy wax nii parce que lu nekk sama xol la ma koy génneel mais Wally man awmul dara lu ma koy jàppal moom nu mu sentir rek na ko defee nu mu sentir mais li ma bëgg ngeen xam mooy nit ku nekk bésam la am man duma anniversaire ba woo ko ne ko damaa soxla anniversaire parce que du ma ko fete duma soxla dara ba ne ko Wally defal ma lii ndax dama koo soxla déedéet man joxuma lekk joxuma naan fayalu ma lu yaas amul benn dërëmam bu muy jógee yëkkati ko jëmale ko ci man ndax man li may liggéey naa ko ba pare mbëggee la ak cofeel gu jóge ci man jëm ci moom bëgg ko te yàlla tax te Sénégal gi yépp mën nañ koo seede waaw kay léegi nag man kontaan naa ci Pape Diouf Youssou Ndour Viviane Chidid yéen ñi ñëwoon ñi participer wul ñi teewoon ak ñi teewul kontaan naa ci yéen fête bi neex na fees na dell kenn mënu fa woon a taxaw barki Serigne Babacar Sy foo toog problème la kon man am naa nu ma mel ci xolu Sénégalais yi waaw kay maa ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne Wally du ma ko wax lu ñaaw du ma ko xas du ma ko def dara du ma ko xas du ma ko wax lu ñaaw du ma ko jàppal dara damay xam ne moom foofu la xolam toll maanaam noonu la xelam toll rek waaw kay
léegi nag yéen ñiy commentaire moom yéen a moom seen commentaire lu ngeen neex mën ngeen koo bind mais man li ma war a wax ma wax ko moom te muy dëgg ku ko déglu da ngay xam ne lii dëgg la maa ngi leen di jaajëfal jërëjëf